94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar Bassirou Diomaye Faye président de la république ma nga fële ci Chine gis nga wàccuwaay bi ñu ko jox adduna bi moom nii la rek boo fonkee sa bopp jox sa bopp wàccuwaay am sa caractère xam li nga bëgg ñëpp jox la ay wàccuwaay bul sonn réew yëpp jox la ay wàccuwaay voilà mais bu fekkee nag da fee nekk mel ni voilà jaamu tubaab yeeg yooyu noonu voilà tubaab yi nag xam nga duñ la faale moo tax doon nit ku ñuul du tee nga bëgg sa bopp du tee nga respecté sa bopp du tee nga bëgg sam réew boo xoolee ñii da ngay xam ne ñii adduna bi yëpp dinañ gën a respecté Sénégal parce que tukki yi ñuy tukki ne ci nga koy xamee ndax li commencé aéroport ba ñuy wàcc ba fan jëm fan leen di dalal dafay nekk ay wàccuwaay yoo xam ne nii boo xoolee ci image ndax image moom xam nga adduna bi léegi dafa avancé ci image dafay dem partout dans le monde nga xam ne nag loolu mën nañ cee jàng loo xam ne nii ndax boo xoolee bu njëkk sunu dirigeants yi bu ñu mosaan a dem ci réew yi dafay mel ni maanaam du leen jox wàccuwaay ba nga xam ne daal moom lañ leen war a jox parce que seen wàcce gi ñuy wàcc seen bopp ci kanamu nit ñu xong ji moo tax duñ leen jox wàccuwaay mais boo xoolee tey le président Bassirou Diomaye Faye fu mu dem dañ koy jox wàccuwaay ba mat sëkk boo xoolee le premier ministre Ousmane Sonko fu mu dem dañ koy jox wàccuwaay ba mat sëkk xam nga lan moo tax loolu discours yi ñu doon discours di ko tenir bi ñu ñëwee ci gouvernement dara soppeekuwul ci loolu noonu te bu leen fàtte ne maanaam danoo toll ci jamono communication danoo toll ci jamono image ak ya ci aju moo tax réew yi dañ lay respecté ndax dañuy xam ni ñii ay dirigeants leen yoo xam ne nii kenn du leen voilà ñàkk respect déedéet parce que dañ ko wane ci lépp ci côté yëpp amul faay voilà seen réew nag àndatee ak ñoom te dañoo gën a kontaan ci ñooñu ndax dañuy gën a kontaan ci seen président ak seen premier ministre ak gouvernement bi parce que boo xoolee image yi daal ak image yi woon par rapport daal ak image yi ñu fi nekkoon ak yooyu noonu daal am na wuute daal bu fekkee xam nga image sa qualité bu fekkee tamit xam nga dëgg sunu état yi niñ daan doxalante ak réew occidentaux yi voilà moo tax chaque jour dama daan wax ne maanaam bu nu amee bu nu amee ay respect ci sunu bopp ñu respecte sunu bopp respecte suñu peuple yaakaar naa ni lépp lu ñu bëgg rek dañ koy am parce que Sénégal réew la moo xam ne ni àdduna bi yëpp dañ koy bàyyi xel naam bëriwul mais dañ leen di bàyyi xel ci àdduna bi partout dans le monde parce que tukkikat yi xam nañ ci dara foo mën a dem voilà bu fekkee dañuy laaj voilà yow fan nga jógee nga ne Sénégal voilà dañ lay respecté dañ lay xoolaat waaw mais Sénégal demoon na ba toll foo xam ne ni voilà seen ndaw ñi fu ñu nekk dañ leen di torturer di leen sonal ak ya ci aju te loolu yëpp ñàkkoon a am njiit yu baax. voilà moo tax côté boobu noonu Mame Yacine Fall lañ ciy gën di soññi bu baax a baax sénégalais yi nga xam ne ni dañoo nekk ci diaspora bi partout dans le monde ñu gën a taxaw ci seen i mbir gën leen a jàppale bu baax a baax gën leen a jox respect bu ko defee réew yéen nekk ñu jox leen respect bu baax a baax parce que boo xoolee jamono yi ca ginnaaw nga xamoon dañoo amal ay président yoo xam daanaka mën naa ne voilà lu jóg rek ñu daatu koy xam nga sippi sénégalais yi foofu noonu di leen jàpp di leen torturer ya ci ajoog yooyu noonu voilà kon am nañ njiit yi nga xam ne ni way sëkk voilà way deng en plus tamit wax dëgg yàlla respecté seen bopp respecté seen réew population bi nag ànd ak ñoom nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale saa su nekk moo tax fu nu mën a dem ci àdduna bi rek dañ leen di respecté voilà moo tax Mame Yacine Fall côté boobu moom gën ci voilà dox bu baax a baax sénégalais yi nekk ci voilà diaspora bi ñu taxaw leen gën leen a jàppale bu baax a baax torture yi ñu leen di torture ci àll bi ñu gën cee taxaw bu baax gën leen a bàyyiwaat xel bu ñu soxlee ay kenn ñu taxaw ci seen passeport yooyu nga xam dañu am ay problème ñu taxaw ci voilà yu bare daal ñu taxaw ci bu ko defee rek ñu mel comme yeneen réew yi bafana yi Afrique du Sud ak voilà Congo wala dëkk yooyu nga xam ne suñuy nawle lañ seen doomi réew duñ sonn ci diaspora bi parce que dañ leen taxaw saa su nekk rawatina sax sunu dëkkandoo yi ay Gambie Mali ñooñu dañ leen di taxaw boo xam ne ni taxaw bu mat sëkk lay doon moo tax Mame Yacine Fall côté boobu gën cee liggéey bu baax a baax parce que yaakaar naa ni boo ci liggéey rek incha allah rafet nañ ci jot bu baax a baax ndax macha allah mate nga ko te man nga ko voilà kan gouvernement bi daal wax dëgg yàlla sénégalais yi biñ leen tànnee juumuñu
gis nañ taxawaay bi gis nañ ni ñuy doxalee wax dëgg yàlla mbir maa ngi dox di avancé voilà sénégalais yaa ngi xam ni Sénégal mi ngi avancé ñu ngi door a am ay dirigeants loolu moom Sénégal yi ñoo ko yëgandoo boo demee ci marché yi wala ci banc public da nga xam ne Sénégal yi ñu ngi waxtaane Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko gouvernement bi ñu ngi liggéey la ñuy wax voilà loolu kan nekk na loo xam ni yàlla bu ci voilà cat dugg te xam naa cat du ci dugg ndax ñun ñooy Sénégal ku bëgg Sénégal doon patriote voilà kon yaakaar naa ne ñi nga xam dañ fee nekk di voilà baw rek voilà ak di ŋaaka ñeppi rek bëgguñu Sénégal waaye daneen bëggi Sénégal incha allah ndax am Sénégal fu mu egg foo xam da nga bëgg Sénégal force